buur ne maa nansax du nu folli min ayatin benni aaya aw nunsiha wala ñu fàttaloo ak jàngam lu mooy naati nu indi bi xayrin lu gën minaa ci moom aw mitliha wala kemam alam taalam ndax xamuloo ne ana laa nak yàlla qad najaata la ala kulli shay'in ci lépp lëf alam taalam ndax xamuloo ne ana laa nak yàlla loo ñeel na ko mulku samawaati ma melek asamaan wala deg suuf maalakum de di ñeel leen min dooni laay lu dul yàlla min waliyin kuy méngee seen mbir wala nasirin du caageen koo xam ne moo leen di tere walis mbugalam yàlla am turiduun wala bëgg ngeen an tasalu ngeen laaj rasulakum seen ab yonent kama suyila naka laajee foon min qablu Musa niñ laaje woon Musa min qablu waxoon nañ ko arina law jaaratan xanaa yéen lu ngeen bëgg waay li am daal mooy waman yatabaddal ku soppina alkufra kéefër bil iman jëndee ko gëm yàlla faqad dalla réer na sawa sabil li nga xam ne mooy yoonu ñub de wadda mébét na katirin lu bari min al kitaabi ci ñëpp téere law yuruddunakum buñ leen delloo woon min baadi imanikum gannaaw seen gëm yàlla kuffaaran ñu di yéefér hasadan ngir añaan mi neen yan fësim seen bopp min baadi ma tabayyana gannaaw bay biree lawum ñeel leen alaq dëgg faafoo jéggale leen wasfoo te ngeen jëlale hatta yaati laaw bay dikkee yàlla bi amri ci mbiram inna laa nak yàlla xaduna jaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf de wa aqimoo taxawal leen salaatu julli waatu joxe leen zakata asaka wa ma tuqaddimoo lépp lu ngeen jiital ci xeetu yiw li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci yiw tajidu da ngeen ko fekk inna laa fa yàlla inna laa nak yàlla basirun aji xam la bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko de wa qaalu ñu nga naan ñoom yahud ak nasran lan yadxula duggatit aljannata aljanna illa man kaan lu mooy ku nekk na huudan di yahud aw nasara tilka loolu amani yu mooy seen mébét xul waxal ne aatu indi leen buraanakum seen lay mu ne inna allaha bima taamaluuna basir wa qaalu ña nga naan lan yadxula duggatil aljannata illa man kaana lu mooy ku nekk na huudan di yahud aw nasara wala muy nasaraan tilka loolu amaniyuhum seeni mébét rekk la xul waxal ne haatoo indi leen buraanakum seeni lay in kuntum dem nekk ngeen sadiqina di way dëggu de balaa aha kay keneen dana dugga aljanna ku dul yéen mooy man aslama ku jébbal na wajhahu ak anamam lillaahi mu ñeel yàlla wowote moom muhsinun mu aji rafetal ni mu joxee boppam yàlla kooku kay fa loo ñeel na ko ajruhu yoolam in rabbi fa boromam wala xawfun deetaay ragal alim ci ñoom wala am dana yaxzanoona ñuy tiddee wa qaalati wax na al yahud laysati nasara de nasaraan yi ala cheyin ñu nekk ci dara wa qaalati wax na nasara laysati al yahud déet yahud yi ala cheyin ñu nekk ci dara de wahum ñoom yetloona ñu ngay jàngal kitaaba téere ba kadalika nak noonu qaala la waxee la jëni nga xam ne laa yàlla mën a xamuñu misla qawm kem seen wax fallaahu yàlla yaxkum mooy atte baynum seen diggante yawmal qiyaama fi ma kaanu ci li nekkoon yaxtalifuuna di wutee fii ci moom de wa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man ci ki nga xam ne ci ñi nga xam ne mën a tere nañ masajid lay jàkk yàlla ya an yuskara tuddeef fiyaa ci jàkk yi ismoo aw turam loolu mooy ku yëngatu wala nga def ay mbir ba ñu tëj néegub yàlla rek ba te yow lay wax de ndax buñ ko tëjee nga indi ay fitna bañ tëj ko rek yaa tere ñu julli fa kon nag ana kan moo gën a mën a tooñ koo xam ne dafa tere néegu yàlla ñu tudd fa aw turam wa saa mu dox fi xaraabiya ci ràppam ulaayika ñooñu maa kaana yelut lawum ñeel leen an yadxulaa ñu dugg jàkk illaa xaayifin lu mooy ñu nekk di ñu ragal loo lawum ñeel leen fi dunya xisyun toroxtaane wala lawum ñeel leen fi laaxira adabun mbugal adimun mu daay ji màgg de walilaahi ñeel na yàlla ci moomeel almashriqu penkuwaay bi wal maghribu ak sowuwaay bi faay na ma tuwalloo fu ngeen mën a jublu rek fa sama nekk na foofule wajullaahi anam ak yàlla inna laa yàlla waasiun ku yaatu la alimun aji xam aarif bi ne na yàlla kon kenn la waaye du lenn comme dafa yaatu foo jublu rek mu nekk ko de wa qaalu ñu ngi naan ittaxada laahu jàpp na yàlla waladan doom subhanahu sell ñeel na ko ci loolu bal lu fi nekk loo ñeel na ko maa fi samawaati di nekk ci asamaan wala rek suuf kulun képp xaanito na way toro lañ la way ñeel yàlla yàlla kay badiu samawaat
mooy ji fent asamaan wala dik suuf fa ida qada bu na mee dogal amran mbir fa innama yaqulu naka day wax la woo ci mbir ma ne ko kun nekkal fa yakunu mu daal di nekk de wa qaala wax na li si ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xawuñu law laa yukallimunaa te waxee ñun laaw yàlla aw taatina wala dikkal ñu ayatun kawteef kazalika nak noonu qaala wax la si ñi nga xam ne min qablihim nekk na seen jëkka de misla qawl mi kéem seen wax ji de te shabaat niroona quluubum seen xol yi ci weddi qad bayyana ñun nag biral nañ ayaati alquran li qawmin ñaalin ñoo xam ne yuminuunu danañu gëm ko de inna ñun yàlla ñu ngi wattandiku loo yonent bi mu topp yahuud ak nasaraan moo tax mu ne ko inna ñun yàlla arsalnaaka yónni nañ la bil haqq ci dëgg bashiran nga nekk day ji bigle wa nadiran nga nekk day ji xuppe wala tusal deesul laaj nag an asaabil jahim yow daal yónni naa la nga bégle xuppe bu laaj nag ñi nar a dem safara nu may def ak ñoom yow nag walan tarda du gërëm an ka ci yow al yahud ak nasaraan hatta tatabia lu may bata nga toppee milatum seen diine walan tarda an ka al yahud wala nasara hatta tatabia lu may bata nga toppee milatum seen diine de xul waxal ne ina hudallahi njubam yàlla wamal hudaa mooy njub de wala ni tabaxte boo toppee awaawum seen bànneexi baada ladi gannaaw li nga xam ne jaaka dikkal na la min al ilmi ci xam-xam maa laka de di ñeel la min laay ci yàlla min waliyin kuy méngoo say mbirati wala nasirin amula kenn ku lay tere walis mbugal yàlla de la dina ñi nga xam ne ate naawum jox nañ leen alkitaaba téere ba muy yowata nasaraan yetloo noo ñu koy jàng àq tilaawati ak julin ji nga xam ne jox na leen alquran ñi di ko jàng ulaayika ñooñu yu'minuuna ñooy gëm bii ci téere bi wa man yakfur ku weddina billaahi ci yàlla fa ulaayika ñooñu mu ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte de yaa bani israila yéen bani israila doomu yaquba yi uskuru fàttaliku leen ngeen tudd nicmatiya ay xéewal sama la yi nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen waa nii man yàlla faddaltukum gënal naa leen alal alamina ci bindeef yi wattaqu ragal leen nag yow man bés boo xam ne su ñëwee laa tajzi du jëriñ nafsun benn bakkan an nafsin ci morom ma shay'an tus wala yuqbalu deful nangu mi naa ci moom adlun ak maando loolu fasaha di taxul yàlla baamtu ko waaye dafa am lu mu ci bëgg a teg moo di ne wala tanfaa du ko jëriñ shafaatun ramum kenn wala hum den ñoom it yunsaruna defi tere leen walis mbugalam yàlla ma de yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàllaa ngi ñëw ci moom ak bi mu bayee Ismaila ak Hajara fi nga xam ne moo di mag ba mu dellu si seet si leen dellu si waat seet si leen dellu si ànd ak Ismaila ñu tabax Kaaba ga waaye Ibrahima ku yàlla gërëm la tànn ko mu yàlla ne ko def naa la yow nga nekk ilimaan xam naa mbir ma neex na ci moom mu ne yàlla tax nga def ma ilimaan mu ne dama laa teg yu jafe te yàlla ko digle nga def ko ba xam ne mën nga ilimaan mu ne yàlla kon nag defal kilimaan gi ñu di ko donn su ma fi jógee sama doom sama sët yàlla ne ko mbir mi nag bokk ci loolu bokk ci moom xam-xam ak diine duñ ko donn ci deret ndax bu fekkee say sët meluñ ni yow nga gëm yàlla ñoom ñuy tooñ ci weddi kon duma leen ko jox sama kilimaan duma ko jox ñooñu loolu jàngale na ci lu yaatu mu ne way sibtala jàngatal ba nattoo Ibrahim rabbu boromam bi kalimaatin ci ay baat yàlla sant na ko ay baat muy ay ndigal ak i tere yoo xam ne yu jafe la mu ne nay dëgg ay weyam nee na nay wàññi ay naanoom nee na nay wat ay poqtaanam nay dindi ay kawari ñigam nee na jubale boppam penku muy négab góor nee na nay peñe boppam muy yu bare bare bari mu def yépp te bi ci gën a jafe mooy jubale boppam penku gannaaw bu mu nekkee magam jëmm Ibrahima def yépp ngir ndigalal yàlla yàlla ne ko mu ne nii man nag kon faatamoo na matal leen xaala mu ne ko ni man jaayiluka aji def laala imaaman ngay limaan dinaa si ñeel nit ñi xaala mu ne wa min duriyati ak samay doom ak samay sët xaala wax buur bi ne déedéet laa yanaalu du am nag adi sama kóllëre moom addalimin ñi nga xam ne ñoo weddi wala ñoo tooñ wala ñoo réer way jaal naa jàngatal ba ñu defeel bayta kaaba gi masabatan muy bérébu jaamukaay yàlla ak bérébu dellu
dellu li naa si ñeel nit ñi cay delloo ci yàlla wa am nan muy bérébu sécurité ak kóolite wattaxidu jàppaleen min maqaam Ibrahim musalan mu di béréb bu ñuy jullee muy jullekaay wa ahid naa ñu fasante kóola rek ilaa Ibrahim ak Ismaila doom ja ne ani ey tahira laabal leen baytee sama néeg bi li taifina ñeel ñi koy wër wala akifin ak ñi fi sax war rukai sujud ak ñi fiy julli wa id qaala ba waxe Ibrahima rabbi yàlla ijal defal haada dëkk bi baladan muy dëkk aminan bu am sécurité warzuq wërsëgalal allo waa dëkk ba mina tamaraati ci way meññ ci meññet muy mag maanaam man ku gëm na nag minum ci ñoom billaay ci yàlla laa waxul yawmil axira tey de du ma jum moom yàlla waa dëkk bii nag leen jox wërsëg ku gëm nag laa wax yàlla ne jumati nga nag xéewali àddina moom duma ci charte ku gëm xaala mu ne wa man kafara ku weddi it nag man yàlla fa umatti'u dinaa ko xéewal qalilan tuuti ndax àddina yàggut suma tarruhu ma lor ko ila adabi naar jëm ci mbugalam safara wa bi sa bon almasiru mujjiwaay bi way yarfa jàngatal bay yëkkate Ibrahima alqawaida ponk ya min al bayti ca néeg ba kon kaaba gi Ibrahima duur moo ko njëkk a tabax waaye dafa daanu woon mu ñëw dal di ko yëkkati ba mu yëkkatee ponk ya ak Ismaïl ba mu jeexalee mu ne rabbana yàlla taqabbal yan na nga nangu mi naa ci ñun innaka naka yow ante yow asami yaay ji dégg alalim yaay ji xam rabbana yàlla wajal naa yan na nga def na muslimay ni ñu di waa ñaari way omatu lakk ñeel la wa min duriyatina defal ci suñuy setit ummatan ñu nekk di mbooloo muslimatan wu jébbalu lakk ñeel la waari naa yan na nga mon ñu manasikana suñu bérébu jaamukaay yàlla yi wa tub yan na nga nangu tuub ale naa ci ñun naka yow ante yow attawaabu yaay nangu waa kooni tuub arrahim yaay ji yërëm de rabbana yàlla wabaas yan na nga yónni fiihim ci waa dëkk bii di mag rasulan ab yónent menum ci ñoom yatlu su ñëwee muy jàngaalim ci ñoom ayatika sa alquran ak say kawteef wa yuallimu mu leen di xamal alkitaaba téere wala hikmata ak xam-xam buy jëriñ wa yuzakki mu leen di sellal innaka naka yow ante yow al azizu yaay ji not ci kattan alakimu yaay ji xarala de moo tax yonent bi alayhi salatu salaam bi mu ñëwee daf ne ana daawatu Ibrahim ka yonent bi doon ñaan mooy man mooy wabaas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik kooku moo di Ibrahim lii mooy diineem ku wuteeg diineem nag yow da ngaa jadd moo tax buur ne wa man yargab déet di bañ an millati Ibrahima ci diine Ibrahima illa man safiya lu mooy ku dese na nafsoo bakkanam wala qad istafaynaahu moom tànn nañ ko fi dunya moom Ibrahim wa innahu Ibrahim fi l axira la min as-salihin bokk na ci way yuy de wa id qaala ba waxee la wañel ko rabbu borom ne aslim Ibrahima jébbalul waay qaala mu ne kay aslamtu jébbalu naa li rabbil alamin ci borom bi ndefi wa wasa dénk na biyaa ci jébbalu ci yàlla Ibrahim dénk na ko bani ay doomam awa yaqub dénk na ko ay doom moom it ma nga naan yaa bani yéen samay doom inna laa nak yàlla istafa tànn lakum ñeel leen addiina diine l'islam ji fala tamutunna bu leen dee ilaa wantum lu mooy yéen muslimuna way omatu ngeen jëm ci yàlla de léegi nag am ñu ne am kuntum shuhada is xadara yaqub al mawt li ko tax a wàcc mooy dañoo wax ne Ibrahima kat dafa dénkaane woon yahudiya ñu ne naka noonu yaquba it balaa moo dee dafa dénkaane woon yahudiya alquran ne waaw xanaa loolu de su ngeen ko waxee da ngeen caa xam dara loolu lay dàggesante ak ñoom ak di leen delloo mu ne leen kan ci yéen moo fekkee ba Yaaqooba yi deelam waxoon am kuntum ndax nekk ngeen shuhada di way teewee is xadara ba teewalee almawtu dee Yaquba is qaala ba mu waxee li bani ñeel doom yene ma taabuduun lan ngeen di jaamu min baadi sama gannaaw qaaloo ñu ne naabudu danañu jaamu ilaaka sa yàlla ji wa ilaa abaayika mooy yàlli sa baay Ibrahim ak Ismail ak Isaaqa ilaahan yàlla la waaxidan buy benn wa naanu ñun muslimuun way omatu lañ la woo ci kii tilka lii mooy yonent yi dénkaane ak jaamu yàlla ak nekk ci dinay dëgg ñu dénk ko seeni doom ak seeni sët tilka ñooñale di dénkaane am njub ummatun xeet la xalxalat wéy na
laa ñeel na ko maa kasabat lu mu faggu woon yéen itam nag wala kum ñeel na leen maa kasabtum lu ngeen faggu wala tusaloon deesut laaj leen amma kaano ci lañ nekkoon yaamaloon yéen du ngeen du leen masul ci ñooña duñ masul ci yéen la ñooña defoon kenn du leen ko laaj yéen li ngeen def rek lañ leen di laaj de wa qaalu ñu nga naan koonoo nekk leen huudan di yahud aw nasara taata doo kon ngeen di jub qul waxal ne ballu fi nekk millati ibrahima toppaleen dine ibrahima laa wax bu leen nekk yahud bu leen nekk nasaraan hanifan mu nekk di aji jeng wala si lépp lu jeng ñaari jeng égal njub règle mathématique la négatif ci négatif égal positif naqis fi naqis usawi zayd moo tax mu ne hanifan muy aji jeng wala si lépp lu jeng kon mu jub wa maa kaana nekkul kon min al mushrikin ci way bokkaale ye qaalu ñu nga naan amanna gëm nañ bilaay ci yàlla wa maa unzila wàcceef na ko ilayna jëm ci ñun wa maa unzila ak la wàcceef na ko ila ibrahima ak ismail ak ishaq wa yaqub wal asbaati ak sadi wa maa utiya ak la joxef na ko moussa wa isa wa maa utiya la joxef na ko nabiyuna yonente min rabbim seen borom laa nu farriq duñ teqale bayna di diggante kenn minum ci ñoom wa naanu ñun muslimuna wa yow matu nañ la woo ci loolu fa in amano soo waxee lii ñu gëm la bi misluma amantum bihi comme yéen ni ngeen ko gëmee kon xamal ne faqad ihtadaw jub nañ de waaye fa in tawallaw bu ñu dëddoo ba joxee gannaaw bayil nag fa innamaa hum kon ñoom fi shiqaaq ñu ngi nekk di ci ab wuute boo xam ne bu sori dëgg la de waaye ak wuute ba lu métti métti fa sa yekk fii ka xalsa na laa fegal hum seenu ay allahu yàlla de boobu yàlla sama mooy aji dégg aralimu yàlla mooy aji xam de sibghatallaahi lii moo di cubug yàlla mooy gëm yàlla moom cubug yàlla rek la ndax yàlla ni muy suubee kenn mënu ko suubee boo demee tey Sotiba pis bu weex rek lañ leen di jox ñu suub ko mu mel neneen waaye suub ba mu weex nag moom kenn mënu ko lu mooy yàlla maanaam suub lu xonq ba mu weex suub lu ñuul ba mu weex suub lu bleu ba mu weex kenn mënu ko yàlla nag mooy jël xol bu ñuuloon ci weddi mu suub ko ba mu weex tàll ci gëm yàlla moo tax mu ne sibghatullah lii mooy cuubug yàlla de wa man ahsanu ana kan moo gën a rafet sibghatan ci cuub minallaahi ci yàlla wa naanu ñun abidun way jaamu lañ la woo ci loolu qul waxal ne atuhaajjuunana moo ndax da ngeen di dàgg santeeke werante fi laay ci yàlla woowati yàlla rabbuna mooy suñu borom wa rabbukum mooy seen borom yéen wala naa ñeel nañu amaluna suñuy jëf yéen it wala kum ñeel na leen amalukum seen jëf wa naanu ñun muxlisuun way sala lañ la woo ci moom am taquluun ndax da ngeen di wax naa ne inna ibrahim ak ismail ak isaqa wa yaqub wal asbaat ak sadi yëpp kaanu nekk nañu huudan aw nasara ndax da ngeen di wax ne ibrahima ak sëtam ak doomam yëpp ay yahud lañ wala nasaraan lañ qul waxal ne bu fekkee wax ngeen loolu buur ne antum yéen aalamu yéen a gën a xam amillah wala yàlla moo xam te yàlla ne nekku ñoon loolu kon nag dafa am lu ngeen xam te nëbb ko wa man adlam kan moo gën a mën a tooñ mi man katama ku nëbb na shahadatan seede inda woo fa moom mi ne laay ci yàlla wa ma laahu di yàlla bi gaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne taamaluun da ngeen def ko tilka loolu ummatun aw xeet la xat xalat wéy na muy ibrahima ak ismaila ak isaaq ak yaqub ak asbaat ak doom yi ñooñu buñ baaxee lañ doon baax def nañ ko yóbbu nañ ko ñoo ko moom lahaa ñeel na ko maa kasabat la mu doon faggu ci lu baax wala comme yéen it ñu ngi seet ndax yéen it ñeel la leen ëllëg maa kasabtum lu ngeen di faggu de wala tusaluun deesul laaj leen nag yéen duñ leen laaj la ñooña doon def ñooña it duñ leen laaj li ngeen di def amma kaanoo ci lañ nekkoon yaamaloon def ko de sadaqallahu mawlana azim wa ballaga rasulul karim wa naanu ala ma qala rabbuna wa khaliquna mawlana wa raziquna min ash-shahidin allahumma اغفر لنا قضايانا اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا ولوالدينا ولشيخنا ولمن سبقنا بالايمان اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله قدر ومقدار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله. برني سيقول السفهاء من الناس
ma wallahum an qiblatihim lati kaanu alayha loolu lu ko tax a wàcc ñu ngi ko wàccee ci taxwilul qiblati waxtu wi ñu soppee qibla jëlee ko baytul maqdis delloosi ko ci kaaba gi loolu mu ngi amoon ci weeru baraxlu la amoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci lañu walbati qibla dafa gàddaay dal di ñëw madina ba muy ñëw madina fekk na julle nga wàccoon ca rañaan ma te bu julle wàccee ci rañaan mi booba liñ leen santoon mooy bu ñuy julli nañu jublu ca kaaba ga mu gàddaay nag ba mu ñëwee madina fekk yahud yi ñoom muy bani israila bu ñuy julli dañuy jublu baytul maqdis muy Jérusalem am na fa benn saxra wenn doj woo xam ne saxra boobu fa la yahud yi daan jublu ñi nga fa nataal li nga xam ne mooy haykal Suleymaan maanaa estati bu Suleymaan moom la ñu tabax wala ñu yett ko tabaxal ko taxawal ko ca saxra boobu ca Jérusalem nee nañu itam lépp li nga xam ne moom la Suleymaan yore woon ci ay jumtukaay ay jeexit ay effet foofa lañ ko bàyyi sorewut itam ak néeg bi nga xam ne fa la Daawuda baayam nekkoon daan jàng mazamiram ya muy téeréem ba béréb boobu la yahud yi di màggal ca Jérusalem muy baytul maqdis gannaaw loolu moo tax bu ñuy julli fuñ mën a nekk Quds la ñuy jublu muy baytul maqdis yonent bi nag ba mu ñëwee gis ne yahud yépp fii la ñuy jublu mu xam ne yàlla moom mooy fu nekk rek kon jublu baytul maqdis ak jublu Makka benn la ndax foo jublu rek yàlla la ndax yàlla moo nekk fu nekk moom it mu ne wan leen ne yàlla kenn la ki ñuy gëm kenn la kon bayil mayit ma fekk ci leen bay Makka di jublu baytul maqdis ba mu ko defee yahud yi bég lool loola alayhi salaatu wasalaam sax na ca fukki weer ak juróom-ñett wala fukki weer ak juróom-ñaar maanaa lu manki ñaar fukki weer daal waaye jamono ji mu koy defit xelam a ngi ci Makka ndax mooy dëkkam di dëkki baayam di dëkki ay maamam ba ca Qusay ibnu Kilaab moom la yaayam bootee woon Yaman ca péncam sabe yi ba mu tasee yaayam a ko boot daw ak moom ba ñëw sëpp ko mag fekk na fa ay famille arab Bani Jurhum yu fa dëkk ñu ngi bokk ci Banu Qaxtaan bokk ci giir Yaarub ibnu Yasib ñuy sëtu yont yàlla Noox ñooñu ñoo fa dëkkoon mu ñëw dëkk fa ak ñoom loola daan ci ñëwaat ci beneen jotaay insha allah wa ala kullin kon foofa yàgg na fa moom yonent bi ay maamam yàgg nañ fa kon foofa moo di dëkkam kon nag bu bàyyi xibla ba jublu baytul maqdis itam xelam a ngi ci lii nga xam ne tey mooy xiblay ay baayam ak i maamam ak i maamaatam su ko defee léeg-léeg yonent bi di xool teen ca asamaan di yëkkati yoxoom di ñaan tekkiwul ne ñaan yëkkati sa loxo ci kaw du tekki ne foofu la yàlla nekk waaye yërmande day jóge ci asamaan loolu moo tax ñi di ko def
wante bu fekkoon ne yàlla rek la moom bu la neexee jubale ci suuf bu la neexee jubale fu la neex ndax moom fu nekk rek la nekk mu taay terewul daana yëkkati ay loxoom jublu asamaan naan yàlla yaa danga ma jox xibla bi ma gërëm xibla yi samay baay Ibrahim te mooy Kaaba ga ndax sama maam Ibrahima moo ko tabax noonu mu sax ca di ko di ñaan loola benn bés fukki weer ak juróom-ñett wala juróom-ñeent lu manqué ñaar fukki weer ba nga koy jublu baytul maqdis ci julli benn bés rek alquran aaya bi yi ñuy jàng si nii dal di wàcc ne ko bàyyil baytul maqdis booy julleeti na nga jublu Makk ndax mooy xibla bi nga bëgg te man yàlla dinaa la jox xibla bi nga xam ne moom nga gërëm Muhammad Mahmoud Hajazi dafay nettali ne ba aaya jooju wàccee te ne na loolu ma ngi ci saxiixay ni Buxaari indi na ko noonu Muslim indi na ko nee nañu julli na tisbaar jublu baytul maqdis ci diggante bi alquran wàcc takkusaan ja walbati na ko mu nga ko jublu Makk loolu la Buxaari nettali loolu la Muslim nettali Hajazi dal di ko moom it jëlaat indi ko yàlla nag ne ko maa ngi lay jox xibla bi nga doon ñaan te bëgg ko te gërëm ko wante da nga fekk borom xel yu doyadi da nga fekk nag borom gëm yàlla yu tuuti mooy yahud yi ak nafiq yi ak mushrikuuna yi ñoom ñëpp danañ la laaj moo kii moom mbaa nit la de doon na jublu Makk bana ko jublu na baytul maqdis baati na ko dellu na Makk lu tax mu bàyyi xiblaam bi mu nekkoon te loolu dina naqari yahud yi lool bay gi mbay seen xibla mu yahud yi naqar woowoo tax ñoom ñuy xul ak di jàmbat waaye mushrikoona yi ñoom jubluwuñu woon ci wax jooju lu mooy jam ko ak critiquer ko loolu lañ ci jublu woon naafeq yi itam loolu moo di seen mbir yàlla nag ne da nga fekk nag ni ñooña daal danañu toog di laaj naan lu la fa yóbbu ànd ak nag dañoo war a xam ne yow yaay yonent bi gën sa xeet mooy xeet wi gën ndax moo tax it ngeen mujj ñëw di seedeel xeet yi ca des kon nag walbati bi ma walbati xibla daal mën nga cee jëlee li ko waral mën nga cee jëlee ñetti xikma ñetti njëriñ xikma bu njëkk bi mooy dañoo bañ alul kitaab jam la am lenn luy nekk ci seen biir luñ la mën a jamee ndax alul kitaab muy yahud ak nasaraan jàngoon nañ ci seen téere ne yonentab arab bi bokk ci doomu Ibrahim tey mujj ñëw xiblaam Makka lay doon kon nag bu sa xibla nekkee feneen danañ la jam yàlla bañ ku la jam ca loolu moo tax mu walbati sa xibla yóbbu ko Makka muy benn ñaareeli xikma bi wala ñaareelu njëriñ bi moo di ne yaa ngi doon ñaan ne bëgg nga xibla boo gërëm te xibla bi nga gërëm mooy sa xiblay baay Ibrahim ndax yow yonentab arab nga di sëtu Ibrahim téere yi ñu wàccee ci yow arab la te it feeñ na ci girug arab ab yonente kon seen xibla mooy arab mooy xiblay arab te moo di Makka te Xalil moom moo ko tabaxoon di Ibrahim kon nag boobu xibla daal pour ma jox la ko daal mottali sa xéewal samay xéewal ci yow ndax loolu nga bëggoon njëriñu ñetteel bi mu ne ndax itam nag feek jubloogu leen Makk jubagu leen ma mottali sama njub ci yéen loolu itam moo tax ma walbati sa xibla delloo ko Makk loolu lay nettali ci sa yaqulu sufaha ba ngay dem ci wala takfuruun buur ne sa yaqulu xalse naa wax as sufahaawu way dese ya ay xel mi na naasi ci nit ñi maa wallaahum lan moo leen walbati
an qiblatihim seen qibla ba alati bi nga xam ne kaanu nekkoon nañ alayha ci jubloom xul waxal ne almashriqu fenkuwaay bi wal maghribi ak sowuwaay bi illaa yaa ji nekk la ñeel yàlla yaa di mooy jubal man yashaaw ku ko neex ila siraatin jëm ci yoon mustaqimin wu ne coow wa de wa kadalika naka noonu jaalnaakum la ñu mujjal leen la ñu def leen yéen xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ummatan ngeen di xeet wasatan wu daa ji gën alquran neexu la jéem a tekki ndax du firi luga ja nga xamoon rek ci arab dafa am ay li tubaab di wax ay lakkin la am dafa am ay termes boppam yoo xam ne fokk rek nga jëlee ko ci nit waaye bu fekkee da ngaa xam luxa ba bari itam du tax nga mën koo firi ndax wasat moom du firi ci luxal arabiya lu mooy lu digg doomu nag ci wolof mooy loo xam ne am na lu mu tane am lu ko tane te bëggut a wax loolu moo tax alquran dafa am luxay boppam wasat du firi foofu digg doomu waaye gën lay firi soo amee jalaal nga xool ma ngi naan wasatan ay xayran wa kadalika naka noonu jaalnaakum lañ mujj leen ummatan ngeen di xeet ñu def leen ummatan ngeen di xeet wasatan wu gën li takkoonu ngir ngeen nekk shuhada di way seede ala naas yi waral nit ñi wa yakoonu day nekk rasul yéen tamit shahidan daa ji seede aleykum ci yéen wa ma jaal naa defuñu al qiblata qibla ba alati bi nga xam ne kunta nekkoon nga alayaa ci jubloom dara taxutoon ñu def ko illa li naalama lu may ñu xaman yettabi kuy toppa rasulu yonent bi mi man ñu xammee ko ki nga xam ne yan xali bu day walbati ko ala aqiba yi ci ñaari gannaawam jëm ca gannaaw de ndax boo jubloo baytul maqdis yahud yi di fa jubloog naafeq yi duñ xam ki la topp ak ki la topp ndax ñoom ci loolu nga leen fekkoon waaye boo walbatikoo nag dellu makk am na ñoo xam ne duñu ñëw mukk ñu nga cëlee kon dinañu xam ñi la topp ak ñeneen ña wayin kaanat naka nekk na walbati xibla googu la kabiratan di aji rëy di aji màgg de lu jafe la illa aladin lu may ci ñi nga xam ne hada jubal na leen laaw yàlla jublu fenn di julli ba yàgg rek ñu ne wal bit bu kenn jublooti foofu loolu rëy na rëy goo xam ne képp ku yàlla jubalul doo ko man ku yàlla jubal nag bu ab yonentam ne nii la nga ne nii la bu ne nale la nga ne nale la loolu moo tax bu ne illa aladina adallah wa ma kaana nekkul laaw yàlla yu di adi sànk imaanakum seen gëm yàlla imaan gëm yàlla lay firi gis nga alquran ni mu doyee waar xam nga imaan mooy firi gëm yàlla waaye foofu kenn du ko firee gëm yàlla yaa ngi koy firee ak julli imaanakum seen ak julli li waral loolu mooy am na ñoo xam ne julli nañ ci ñaari xibla yi am na ñoo xam ne xibla bii lañ julli jublu balaa ñoo walbati xibla fekk dee nañ moo ñooñu seen julli yi jublu woon feneen fan lay féetee yàlla ne sànkuma ko nangu naa ko moo tax mu ne ma kaana nekkut laahu yàlla li di adi sànk imaanakum seen julli ngeen jublu woon feneen de ne laa naka yàlla dara woofun aji ñëwete la rahimun aji yaram la mu binaasi ci nit ñi de kan nara gis nañu nag taqalluba wàcci kawal bati ko sa kanam fi samaa yi ci asamaan si kooku fii ibnu malik day wax ne day am maanaam ilaa waxtu wu nekk waaye kanam gaa ngi doon walbatiku jëm ca asamaan maanaam ilaa la falan waliyannaka danañu méngale la qiblatan qibla tardaha boo xam ne da nga ko gërëm de te mooy makk loolu moo tax yàlla nekk kon fa walli na nga jubale wàcce ka sa kanam chatral masjid yi ci wàllu jàkk ji alxaraam yi ji nga xam ne moom la ñu ormal ba xaraamal fa tuur deret de mooy makk yéen nag yéen jullit ñi itam comme wax naa yonent bi loolu yéen it waaye suma kuntum fu ngeen mën a nekk fa wàllu jubale leen wu jookom seen kanam chatrahu ci wàllu jàkk ja way na ladina naka yahud yi nga xam ne wala ñëpp ñi nga xam ne alul kitaab lañ te oto joxeef na leen alkitaaba téere ñoom xamul la yaalamoon xam nañ ne annahu nga jublu makkahu alxaqu mooy dëgg de min rabbihim seen borom ndax wax jàngoon nañ ñoom seen téere ne yonent bi arab bi bokk ci wàllu di ibrahim xiblaam makk lay doon loolu moo tax mu ne inna lazina utul kitaaba la yaalamuuna annahu alxaqu min rabbihim wa ma allahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi doo ko firee sàggante bàyyi nga koy firee ngir sàggan amma ci la nga xam ne yaamaloon danañu def ko de wala in atayta ndaxam yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nga ko naan bu fekkoon ne dikkal nga lazina ñi nga xam ne uutu joxeef na leen alkitaaba nga jox leen bi kulli ayatin
bépp kawtéef ak kéemaan it maa tabiu duñu topp qiblataka sa qibla wa ma laahu de yàlla bi gaafilin di ayi bàyyi amma ci li nga xam ne yaamaloon da ngeen def ko de wala in atayta ndem dikkee woon nga ndem joxoon nga ba dikkee lajina ñi nga xam ne woto joxef na leen alkitaaba téere bi kulli ayatin ci bépp kawtéef ma tabiu koy duñu topp qiblataka sa qibla wa ma anta déet yow bi tabian ngaa ji topp qiblatahum seen qibla wa ma baaduhum déet leen ci ñoom bi tabiin daa ji topp qiblata baadin qibla yi ñenn ña walay ne tabaata ndem topp ngaa waawum seen bànneex ya in baadi ma jaaka gannaaw bu dikkalee la min al ilmi ci xam-xam innaka yow isan boobale la min addalimina bokk nga ci way tooñe de bi nga xamee nag ne yow yàlla jox na la sa qibla ba sottal boo demee di leen topp nag su boobaa nag da nga tooñ sa bopp de la dina ñi nga xam ne tey naawum jox nañ leen kitaaba téere yaarifoona danañu xam li yenent bi def kama yaarifoona nak ñu xamee am naawum seen doom ya xam nañ Muhammad xam nañ ni ko yàlla yónnee xam nañ makkaanaam ni ñu xamee seen i doom de ñu ne lu tax waxu ni mu xamee baayam ñu ne waaw ndax nit du xam baayam ndax day am lu ko ca mag am lu ko ci jiitu lu mu xamut sa doom nag ngune mag màggaayam ak yëppam ngay xam moo tax mu ne xam ngeen Muhammad ak li ko yàlla yónni ni ngeen xamee seen doom ya wa inna fariqan naka kuré minum ca ñoom alul kitaab la yaktumuuna danañu ne balaq dëgg woom te ñoom yàlla moo nañu xam ko alaa quluubi dëgg min rabbika bàyyi ko sa borom de fala takunanna bul nekk minal mumtariina ci way sikkee de bur ne wali kullin ñeel na képp rek wijatun ak jublu wa yàlla mu walliha mooy aji jubale ko de mu ne xeet wu nekk giir gu nekk am na fu ñuy jublu yàlla moo leen fa jubalee kon fastabiqu njëkkante leen alxayraat yi jëm ci def yu baax ya ak yiw ya aynama takoonu fu ngeen mën a nekk ëllëg nag yaati dana dikkee indi bikum ci yéen laahu yàlla jamian birum ngeen di mbooloo moom daal fu ngeen mën a nekk leen ci njub ma rek boo ëllëgee ak fu ngeen mën a nekk yàlla boole leen ci benn béréb de ndax inna laa nak yàlla qadirun ay jaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf wa min haysu xarajta mu ngi koy baamtu fasaha di taxut waaye dafa am lu mu ci bëgg a yokk wa min haysu xarajta foofi génn yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa walli jubaleel wajaka sa kanam chatral masjidi ci wàllu jàkk jal xaraam ji ormal ji wa innahu naka jublu makk alhaqu mooy dëgg min rabbika bàyyi ko ci sa borom wa ma laahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko de wa min haysu xarajta foo mën a génn takraar la waaye fasaha di taxut dafa am lu mu ci yokk rek fa walli na nga jubale wajaka sa kanam chatral masjidi ci wàllu jàkk ja alxaraami ji ñu ormal wala jooju nga xam ne moom la ñu araamal waaye suma kuntum fu ngeen mën a nekk fa wallu jubale leen wujookum seen kanam chatrahu ci wàllu jàkk ja mu ne nag lan mooy illa bi mooy yema la waxoon léegi li àllaa yakuna ngir bañ nekk rek li naa si ñeel nit ñi xujjatun aw lay aleykum ci seen kaw ndax ñoom xamoon nañu yonente bu mujj bi xibla màkk lay doon kon boo jubloo feneen danañu am lay wu ñu wax ne kon yàlla yónniwul la de lii la dina lu mooy ñi nga xam ne la moo tooñ minum ci ñoom ñooñu nag ñoom ay naafeq la ñoo ko mushrikoon ñooñu nag fala taxshawhum bu leen ragal wax shaw nii ragaleen man yàlla boobu mooy benn bi ñaareel bi mooy wali uttimma ndax ma mattal ni'mati ay xéewal sama aleykum ci yéen boobu benn la de bi ci mujj mooy wala lakum boo yéen taata doon ngeen jubde kama arsalna naka ñu yónnee fikum ci yéen rasulan yónent minkum mu bàyyee ko ci yéen ulamaaw yi ne minkum ndax min al arabi la wax wala min annaasi ñu ne loolu lim ci jublu daal mooy minkum mooy min annaasi laysa min al jinni waaye itam min quraish wala min ahli makka laysa min al arabi gayrihum loolu mooy fiikum yetloo bu ñëwee muy jàngaalikum ci yéen ayatina suñuy kawtefe suñu alquran wa yuzakkikum mu leen di sellal wa yuallimukum mu leen di xamal alkitaaba téere bi wal xikmata ak sunna wala mooy xam-xam bi jëriñ rek wa yuallimukum mu leen di xamal maa loo xam ne lam takoonu nekku leen woon taalamuuna di xam ko de fadkuruni tudd leen ma ngeen fàttali ma tudd ma su ko dee man yàlla azkurkum ma tudd leen
ci mbooloo mu gën seen mbooloo washkuru sant leen lii ñeel ma fay leen te yokk leen wala takfuruni bu leen ma weddi de ndax ñàkk sant xéewal loolu ci xeeti weddi yi la